ñu ngi koy faral di woowee noonu le président Mo Gates ñu ngi gis yenn communiqué yi gëm na ni war na dugg ci Sénégal moom it participer bokk li nga xamante ne moo di ci élection yi naka nga amee gis-gis boobu noonu ci Mo Gates. xaw man waxi Mo Gates man dama ko tàyyi waxi Mouhamed Diallo. dama si tàyyi. parce que Mouhamed sénégalais nax nii rek di manipuler sénégalais comme ay xale yu ndaw. man loolu ma gën a métti xam nga moom ñi muy diranteeg mbagg. ay ñoom Aziz Ndiaye. ñoom Aziz Ndiaye ñu muy diranteeg mbagg ak ñoom Wally Seck. ñooñu duñu ay moromam. ñooñu duñu ay moromam li Aziz Ndiaye di def. Mo Gates deful xaaj bi xaajaat bi ba Aziz Ndiaye di yor xaalis. Mo Gates a ngi New York taxaw si buntu 116 yooyu noonu. xam nga Wally Seck mi mu yor xaalis. Mo Gates a ngi taxaw buntu 116 boobu di taxaw foofu noonu si angle bi foofu noonu. kon nit ki am na ñoo xam ne soo maasul nañu jamono bu diranteeg ñoom mbagg parce que ñooñu seen xaalis dañ ko liggéey. chaque jour nga dégg Aziz Ndiaye kër diine yi mu ngi maye 100 millions. mu ngi maye 150 millions. chaque jour mu ngi dimbali doomu aadama yi si lu baax. ndax Aziz xaw ma ko tey. Aziz Ndiaye xaw ma ko tey. mais moom ñooñu lay dina teg mbagg day toog sa ak naan oto bi Aziz wàcc na ko dinaa ko wàcce wala nangam du ñu benn. kuy tëkkale Mo Gates ak Aziz Ndiaye wala Mo Gates ak ay ñoom Wally Seck sax yow da ngaa dof. xam nga Mo Gates Sénégal lay play game. si ñàkk doon benn bi ci ban niveau bi fan nga koy waxee. du benn parce que ci alal la wala ñii seen xaalis ñoom ñoo ko liggéey. seen xaalis ñoo ko moom. Mo Gates mënul nekk ku yorul dara si 2018 2017 bii tey nga bëgg ne tey xaalis boo liggéey di nga ko passer nii. mais Mo Gates ni ko Sénégalais yi gisee. parce que millions yu muy maye Mo Gates j'espère que am na ay entreprises yu mag États-Unis yéen ñu fay faral di. Mo Gates mënul la génneel benn kayitu entreprise ne moo ko moom. man dama am ay business license génne naa ko si internet bi teg lu mat juróomi business license. dama ko génne teg parce que sénégalais yi ñoo amul xel ñun Amérique lañ nekk da ngay gis ñu photo benn building ne Mo Gates moomu ko. lépp ay dóor la c'est la peur dañuy def de pare ñëw ne la dañoo encaissé rek. waaw wane nii nangam moom xelu gars yi lay lëre tey mu ngi ne daa ko dañoo Sénégal pour présenter. keroog mu ne dafa accidenté ay dama accidenté soo demee hôpital Amérique na ngay wootalee damaa feebar ñu jël si la. takkal la bandoo naa nga photo ne dama accidenté. ñi am kër ñu ngi tukki man maa ngi tukki dem fu ma neex si àdduna bi. waaw. moom moo doon toog naan bàcc gumba la fa la Griff di jëlee xaalis. ba muy ñëw Atlanta di ma seet si. gelam moo fay hôtel yu mu tëdd. te loolu 2018 la vidéo yëpp a ngi fii sama téléphone yu bëri. kon est-ce que li ngay wax ni du xaw a nduroo ak yenn kàddu yi sénégalais yi nekk foofu ci États-Unis di wax ne alalam ci carte la koy amee wala ci yenn détails. moom sax amu ko si carte moom toog naa mu yëkkati téléphone am wan ma ne ma ñaanal rek lii xaalis bi dugg wala nangam te loolu yàgg na. xam nga kon man li muy def man jaaxaluma Mo Gates mosu ñu ànd boutique mënuma Griff jënd t-shirt ne ma jëlal t-shirt bi man ma jël ko mu may dégg. suy ànd ma say ànd man ak ñoom saa neex mu jënd dàll ne ma jël benn paire ma ne ko non parce que damaa sóor lu bëri parce que mooy genre yi nga xamante ne bëgguñu ndaanaan. Mo Gates ñi may déglu ñëpp lu mu wax nit suba mu dañ lu mu wax nit mu dañ. xam nga kan lay may. kii Mumbai wan ma Mo Gates titre foncier moom Sénégal na ko génne wala leen ma fii kër boo xam ne Mo Gates ko moom. ñun de gisuñu ko wax dëgg fa yàlla. ko am alal. mbaaw bi sam waa kër dëkk nga leen déplacé indi yóbbu leen Almadi baa nga yóbbu leen ay Mamel ñu dem dëkk fa man du ma am alal di bàyyi sama yaay fenn fi. du ma ko def. xam nga. Sénégal yi nekk ñoom dañoo amul xel. su ma la joxoon léegi 20 millions su subaa. adduna bi yëpp dégg la ne nga bruit. waaw demal fee rek nga dóor baatare nga nangam ñu ne ay. Sénégal moo gaaw si milliardaire. ak attan diw décalé. nappante te moom ñu koy napp ñëpp dañ koy nax. bu gars yi. non dañ koy nax de. kon nappante bi ci dëkk bi. moom dañ koy nax moom day jékki-jékki manipuler kenn créer groupe Mo Gates xam nga ne su yoroon xaalis jamono ji bruit na bu yàgg tekkam bii. xaalis baa duggagul rek xaalis bi dugg la day dugg di génn rek de. noonu la demee. xaalis bi du ay milliards yu toog. man xam nga kaa gëm. milliards yu Xaarim Amar. lu ma la wax nii du dañ de. milliards ñi nga xam ne Xaarim moom Amar Kova bii. milliards yu Adi Diagne mi yor ay entreprise biir Gambie. Gambia di dimbali ay nit. Mohamed Amar mi yor ay entreprise moom Darmanko TV. ndax ñu bëri naan moo gën a moom Darmanko TV. Mohamed Amar ko moom. moo ko moom. xam nga keroog laa ne ko Mohamed Amar sama ko ma ne ko su ma la tant que yaa ngi takkaloog Mo Gates mii fi nga bëgg a yegg loo fi am da ñaan moo ko moom parce que si xelu askan lay jéem a dox. Amérique. ñoo doon def comme moom ñëpp ñu ngi si prison bi. Mo Gates ba ma koy présenté Aba mii. barkeel laa ilaha illallah prison la ko fekk ba ñuy jàpp Cheikh Tidiane Gadio. moom Mo Gates. waaw ba ma koy présenté Aba. prison. mais suñ déggee li muy def ña ko doon def ñëpp a ngi prison amin bi moo jubul wala moo jaarul yoon. waaye sa waay ñaata nit ay milliards la ma tax ngay ñëw kër sëñ tubaab ñu la doo fi dugg
waaw. kooku kon xaalisam baax na. déedéet. man damay nu kër Sëñ Tuubaa du ma neexee. dem du fa liggéey mais keroog muy ñëw Atlanta dem yenn kër yi dañu ko fii bu mu fi jaar est-ce que gis ngeen ñu ne Modou Gueye duggoon kër Sëñ Tuubaa bi parce que foofu ay ndaanaan na fa nekk ay booy ndaw ñoo doon cotiser ay 50 000 100 000 jënd kër gi. xam nga nit xam laa gëm. demal nga dimbali sa population dëkk. man laa nangu maa ànd ak moom. parce que boo naan ko kaay jënd ay beeke. alalu baytimaal la kaay jënd ay beeke jënd ay malak ay nangam nga ne yónnee sa dëkk. waa kenn du la sax. mais bëgg nekk si Amérique bi bëgg naa da ngay diranteeg Aziz Ndiaye mbagg bëgg diranteeg Waly Seck mbagg. soo jógee fii xas Waly wala jógee fii xas ay nag ay ñoom Aziz ku ne nga xas ko te ñoom da ngeen a bokk ñooñu ba ñuy am yow amoo ba ñuy dawal oto yow dawaloo oto. ba ñuy dundoo. nga bëgg a yor ay entourage yoo xam ne yow benn nga organ di toroxal ñooñu di ñàkkal fayda ñooñu ñu tuddal si yow kan nga gis mu ànd Modou Gueye ànd ak moom ba léegi. wax ma ko bëri na ñu doon ànd ak moom ñu bëri. wax ma ko dañ koy sànni ay dama ne la ñëpp lu ñuy wax. Griff yaa am suñu dëgg. ba groupe bi amee ma nekk Makka. dañuy tab si groupe bi ma dugg ne leen bàyyi leen seen affaire naxee ngeen nekk xam naa ne suba dinañ ma génne si groupe bi waaye li ma leen wax nii. gëm leen seen bopp da ngeen nekk si li ngeen war a nekk ba ma xëy dañ maa génne ña nekkoon si groupe yëpp tourné ñëw di ma bind message. may leen topp leen rek ndam de dinaa ko am si yéen te ndam moom laay am si yéen moom day jéem a su demee ba fay rek bëgg a jug gis nga bës kenn du ko jënd lu yàlla def si nit la. man su nekkoon si dëgg ak nangul nit ki li mu doon. man xoolal ma jàppale ko yor sama xaalis propre jàppale ko mais nangul ndaanaan tey suñ toogoon fii ñuy filmer naan Griff wala xaarim jaxumba wala xaarim bàcc gumbala wala kii. mu mer la nga koy jël bu leen jëlati dee ma jël man kese. sooy ànd ak moom da ngay bëgg mu dem. Modou Gueye kan la àndal na ko am maa la jox 20 millions yi demal nga liggéeyal sa bopp. musul xanaa maye 500000 ak 600000 wala 700000 nangam waaye amul kenn ku ko jege koo xam ne war la mën a dimbali. moo tax ñu bëri ñoo nekkoon si moom tourné ñëw waaye di. man kenn du ma gis si mu mbaayu Modou Gueye. keroog ba ñu koy defal Ahmed Fafana. di ko tuddee bis ba maa ne Ahmed Fafana boole si Modou Gueye. xam ku baax du man. ma ne Ahmed Fafana defal ko trophée ku baax du man. keroog ba mu ñëwee. ay protocole la indi avant affaire bi commencé fii laa war a toog fii laa war a jàkkaarloo garde corps yi nii naa lépp am yow ki la tuddee soirée joxoo ko ñaat dërëm man maa taxaw Daba Sey mu may dégg. ma ne Daba Sey bul ma woy mukk te woyoo Modou Gueye ne Vénia Bongo bul ma woy mukk te woyoo Modou Gueye ku baax. du nangul nit ki moom du nangul nit ki. du nangul nit parce que nit dañ naan da ngaa baax. xam luy baax ki am yërmande mais soo rànk ñëwee. te yéene woo sa morom bi ngay àndal jàmm bëggoo moom mu avancé yow rek yaa war a avancé. da ngay nax sa bopp xam nga. Amérique ñun dañoo yor ay business license. loo xam ne mën nañu ko génne mu nekk suñuy tur. mais moom mënu laa génneel benn business boo xam ne moom mën na ko créer. kon daal da nga jàpp ni man du ma man xoolal. ci manipuler sénégalais la nekk. si la mës a nekk man du ma fenal kenn. du ma wax kenn ku dul dëgg. ba affaire yëpp jeexee soo yëpp moo ñëw ba suma kër déplacé ñëw seet si ma keroog ma woowee kenn dana ko Griff damaa dajeeg moom si mbedd mi te loolu c'est pas vrai moo ñëw ba sama kër salle bi toog ñu waxtaan. xam nga. kuy tëgg ay làmb 1000 francs wala nangam ngir lépp ngir bëgg buzz. ki am na kilifa waxoon dafa taxaw ne Modou Gueye ay waxam bu leen ko déglu te kooku dem na si moom toog ay waxi Modou Gueye waxi bër la te loolu moo am jeune fii gis nga fii. Sénégal am na ñu fi doon bruit tey déggati nga leen fi. seen xaas baaxul. dama laaj man ñi ma xam si tara laay waxee ñi ma xam 2000. soirée Papa Ndiaye Guèweul mooy déglu. waaw xam nga. wala nga laaj fii ñu bëri ñu ma xam. ñoo xam ñeneen ak ñeneen. dama ñu bëri ñu ma xam laa wax artistes yu bëri yu ma xam. ba si kii Mass Boga nga kooku la mën a wax. borom géejawaay. Mass Boga man si showbiz bi da say yàgg. te la may def si showbiz bi maa ngi koy def ba léegi mosuma dellu ginnaaw. parce que ma lax li ma yor maa ko moom. su ma neexee suba ma yëngal dëkk bi ba mu yëngu. xam la ñuy wax. milliardaire attan Sénégal moo gaaw su ne milliardaire lañ ndax dëkk bi dëkk nappaate la da ngay gis ku yor iPhone bu baax. boole ko ñeenti chinois iPhone. tegale ñaari caabi oto taxaw di yëngal di dëbb. teg sa bopp foo yegg dem teg sa café teg sa table yi dóor table si verre bi bandilu. nappe. loolu bëri ci réew mi de. parce que loolu xale jigéen ñi gëm. dem parking looy oto ñëw taxaw. waaw dama ne xale jigéen loolu lañ gëm. loolu lañ bëgg. moo tax ñu leen di nax. te dëkk bi léegi kenn doxaanatul kii sama gel la kii laa nopp wala nanga amatul. xew na léegi lépp machine la foofu la junne. loo may loo may jox. waaw nañ séq demal ma dem loolu fi am léegi. tax kii fii koo fi may su subaa moo lay xalab de. waaw moo tax ku nekk la nga yor da nga ko war a téye gel boo fi may
subaa mu xas la soo ko mayee laa nga may lii daa tuuti wala nangam nga téye li nga yor. caga yaa ngi fii fees dell. almadi bi ñëpp ñu gën wàll ni ñëpp dañuy cagatu fii si dama almadi mu ngi fees dell. xameetoo ban dëkk lañ jógee. wallaahi xameetoo ban dëkk lañ jógee. léegi nga jël benn xale tuur ko benn 3 millions 5 millions sa yaay toog fee di xiif wala say rek toog di xiif askan bi nekk si mbedd mi fii di ngi fanaan si mbedd mi te amuñu luñu lekk. doo dem jox leen ko. wallaahi léegi nga bëgg a topp benn xale di concurrence ak may naa sama gel 1 million 2 millions 3 millions du ma ne bul maye. du ma ne bul maye de. mais am na ñoo xam ne jaruñu ko si àdduna bi parce que xam nga àdduna bi am na ñoo xam ne jaruñu ko gis nga li gën a bon li gën a naay si àdduna mooy muy góor bu reconnaissant ak jigéen bu reconnaissant loolu amatu fi léegi ay kii sama gel la kii laa nopp kii laa nangam amatu fi bu ñu gis ku jël jigéen fiir ko fitnaal ko amatul ndax mbëggeel amatul léegi ñu bëri seen gën wàll nit ñu bëri seen moteur dañoo kuule xale yu góor yi mën nañoo fen teg dil waaw xale yu jigéen yi mën nañoo mbaraan te léegi koo si wax mu ne la buggoo ñaari cin wala ñetti cin waaw da ngay gis koo xam ne damaa bëgg ñaari jigéen wala ma bëgg ñetti jigéen soo xoolee nit ñu bëri léegi ay promoteur sexe lañ. waaw courtier ñu bëri courtier sexe lañ léegi. dañuy ñëw doom day bëggoo kii xale bi nangam xale bu góor kii daal la bëgg may coof la aroon attan décalé si lépp ay nappaate la dëkk bi nag soo fi nekkee ngaaka di nga surux de di ngay pëtax de surtout nag di ko sama mbokku moodu yi. waaw nga xam ne ku ñu gis si théâtre bi naan may ma ko yónnee ma numéro mag nangam. pëtax bi dafay yomb. te li lay pëtax mooy li lay pëtaxal mooy nga ñàkk bañ a use sa moyen soo yow mi moodu am sa jabar fii téye ko waaw jàpp ko sàmm ko li xale yi jigéen ñi def mën nañ ko def filtré taf teppi poudre taf teppi yokk xef taf teppi moo fi am te koo si gis photom soo ko gisee nga bett ko yow da ngay bàyyi àdduna am na ñu dal wallaahi bëri na Sénégal mooy dëkk boo xam ne amoon na sens bu njëkk mais Sénégal amatul sens léegi dëkk naxantekat la waaw dëkk naxante rek nañu tegante da ngay ko te téléphone yi muy yor yëpp ay téléphone chinois la. jus bu 5000 la jënd wala bu 10 000. bala koon dina ko naan 1 mois da koy téye di bës di muutu ba naan xaw ma mokkitoo lay naan wala café. wala micro am yoo xam dañuy fekk rajo son sax di la wayaan. loolu moo leen fay indi wayaan di xool ki nga xam pour wayaan ko. Sénégal moo naqaree nekk léegi. moo tax ñu ñoo dem ba imposer suñu bopp loo xam niveau boo xamante ne yegguñu fa teel a tàmmal suñu bopp vie de luxe bi te nga bëgg dund lu neex te liggéeyuñu luñ ko mën a dundee. wala yegguñu niveau boobu noonu. ah mais yow xoolal li xew si àdduna bi léegi. restaurant yëpp cher. waaw lekk yi cher na foo dugg rek man yóbbu naa ne ay nit restaurant ba ma demee comprendre ma ñuy laaj ay dessert te ñoo xam ne mosu ñoo naan dem bay laaj dessert léegi yow fayoo rek. damay def lu ma neex. keroog fay naa presque ay 500 quelques mille si praaya xuma. plaatu yàpp yooyu indi ay ñeenti plate xuma juróomi plate ñuy lekk rek. su ñu daan dessert yow xamoo ne li jiwul sama poos na am yéen ma de. waaw xam nga da ngay invité nit léegi mu dem invité juróomi xaritam. loolu am Sénégal de. man yu mel noonu damay bàyyi ba nga lekk ma dem bala fa da ngaa baadoo la ma war na la maa la gën a nekk baadoo la. loolu am Sénégal de. Sénégal mooy dëkk bi nga xamante ne barke rasulaay képp ku nekk complexé. doo dem. képp ku yusul sa moyen doo dem xoolal Sénégal la fi am da ngay gis benn tiktoker ne am naa 1 million vie fuuy. waaw réew. te du dara. man loolu ma gën a métti Amérique nga gis ko am 600 millions de vies wala 200 millions de vies wala 150 millions de vies wala 50 millions de vies te soo ko gisee mu mel ne xale yaru mais fii da ngay gis yow soo fekkoon da ngaa mën TikTok rek. adduna bi du ñu seetaan. wallaahi la mooy 1 million. 1 million dara xanaa ñu nekkoon si kër place bi mën na 1 million. te 1 million kenn du la xam suñu gisee xàmmewuñ la. moo ah mais koo si gis di xoggule mbagg di xaar nga ñëw nuyu ko wala xaar nga ñëw wax ak moom pour lan. ñàkkam modeste. te du ñu dërëm du ñu dara xam nga àdduna. tey sooy dem bay def benn affaire jariñu si. mais TikTok li ñu ko jëlee léegi wangee toog sinaab nit ñeeg nangam ban sens la am. wala posté la suba dindi la indi posté suba dindi la encaissement mooy lan. waaw ku fi yu sa maan yow yaay mujj nga toroxan. mais ndax loolu da nga koy d'accord la majeure partie si ñi nga xamante dañ leen tudd ci télé dañuy fay. parce que nit ñi tudd ñu kenn ci gratuite. waaw parce que léegi ñàkk jom moo fi am te nit ñi dañuy bëgg a ànd ak nit ku ñàkk jom léegi Sénégal koo xam ne incité naa ko def naa ko profit wala def naa ko nangam. loolu xewul man loolu gisuma ko ay Gambie man Sénégal laa gis yéen nii. ay Gambie yi gisuma fi yu ñàkk fayda yooyu noonu parce que Gambie yéen dafa rëy. fii nag ñoom ñàkk jom yenn nit ñi ñàkk jom comme zéro si ñoom. donc day gisee incité mën a laal ko bàyyi la ko xoolal ko boppam. waaw mais yaa koy woone pour mu xool estate bi fan la ko mën a yóbbu fan la ko mën a yëgg. wallaay
dëkk bi moo nekk dëkk boo xam ne fi mu toll nii. ak aqaru zaman lañ nekk. te aqaru zaman lañ nekk képp ku si préfétewul am si jom. wala am si fulla. wala tarbi sa yaay. wala sa papa. nga topp iPhone yu cher yi. seen kër lekk ñu naanuñu. ku la gis sa du la nawloo. macha allah. tant que yaa ngi topp belle vie. te fa nga dëkk baaxul. dimbaliwoo sa ndey dimbaloo sa baay. fa ngay tëdd baaxul. fa nga jëm dina metti trop. bala ngaa sénat foo nga dem dugg duusi. duusi boîte yeeg. duusi tradition yi. baa nga dem ba sa kër xarit toog foofu di photo wala sénat. waaw loolu moom metti. am complexe filmer sa kër yaay wane na fii nga nekk. man su ma gisee sax yéen nit ñi di filmer seen kër yi ñuy togg nii man damay kontaan. damay ñee damay am envie dimbali leen. parce que ñu ngi fier. gëm liñ doon mais nit ki su la gisee fi nga dëkk mu ñaaw sax dina am envie dimbali la. mais soo amee complexe nu mu lay dimbalee. waaw ñaata nit ñoo fi gis ñu ay appartement di fay 400000 wala 500000 te lépp fi nga teg si cadre du cagatu. lijjanti am courtier bu góor boo xam ne mooy lijjanti ay xale yu góor. su ñëwee bëgg a mel na ñu mel. ngay toog nit léegi billaahi man toog naa ak nit faram bi nekk France di ko woo mu koy manipuler fekk beneen faram lañ àndaloon mu toog xam nga. mu koy manipuler nii ne beneen far bi noppil parce que xam na ne beneen far bi faale wu ko. faale ko lijjanti wu ko. muy wax ak kii nekk France ba pare xam ma wax grippe lii de xam naa ne di nga si wax. parce que loolu fi am léegi muudu yi fi lañ nekk di yónnee seen i millions. seen i 500000 di may ak 1 million nangam di gëtkati Europe bay bëgg a dee liggéey Amérique bay bëgg a dee. dem di ko tuur si xale yi jigéen yi nga xamante ne tey soo ñëwee Sénégal soo demee si almadi bi xale bu la neex jël fay 30 000 wala 25 000 tëddee ko. dëkk bi moo doy waar. ne nit ñi yeewu. xam seen bopp bañ a topp genre classe Modou Guèye te toog Amérique bee di xànji nit ñi di wane ne lu nekkul ak lu nekkul. loolu amul. li muy wax lépp dara amu si. xam nga su ñëwee indi ay oto rawale ko su ko jaayee mën na téewaat dara mais jamono jii. dara nekk ko fa de. xaalis bi dem di ñëw la rek la sëriñ bi ñaanal ma lii fa war a dugg nangam te moom ñi muy entourage am ñoo koy peinture. billaahi entourage am ñoo koy peinture fan yële amoon naa benn sëriñ problème de 10 millions mu jox ko 8 millions pour affaire bi war a ñëw ak nangam man lépp damay xam. te man bëgguma koo cege tey su melee ne mu war a mel. war a dimbali askan réewam wala bàyyi foli yi muy def nii ma xam ne kii changé na li muy def nii mais tant que mu ngi manipuler askan bi ma génn wax ne day manipuler askan bi. kaddu lan nga ko jàppee conseil wala pour mu changer doxalin. na changer doxalin. dimbali askanu Sénégal bii li muy pasar si yoonu doomu aadama yi. na ko dimbali nit ñi fii nii. ay bongoog maa nag ay waykat ak ay tàggaateeg ay yooyu noonu amul njëriñ. tey mu ngi su fi jëloon ay beeke ay lafañ yi jàppale laago yi. est-ce que mën naa am fa taw di ko wax fii dara. mais ba ma ko proposé loolu ma ne ko damay génne xaalis nga génne. ñu jënd ñetti conteneur dafa jour wala daw res te ay waxi démb mu ngi sama téléphone bii nii xam nga. kon nit da ngay bu leen topp yenn rumeur yi si doomu aadama yi. xam nga nit da ngay gëm. sa ñaar dërëm bi nga yor gëmal sa téeméer bi nga yor bul teg ki yor xaalis bët. xam nga dëkk bi moo métti dund waaw. waaw dëkk bi moom métti dund Mame Ali yaakaar naa ne point boobu lu am solo la ci leeral ko ndax it aussi bëri na ñoo xamante ne dañuy nekk ci dara wala ñu dugg ci dara te du ñu xam waaye aussi bu ñu toogee ak ndaanaan yu mel ni suñu waxtaanee ak ñoom rek dina bëri kàddu yoo xamante ne ku ciy jàng rek ku ne di nga ci jëriñu muy lu am solo waaye ci tëj Ali xam naa ne du ñàkk aussi laataa ñuy tëj ñu taxaw ak moom ci point bu am solo ci li nga xamante ne aussi actualité la ci li nga xamante ne moo di musique waaye aussi di gis ni sénégalais rafetloo sa ànd ak ki nga xamante ni moo di Wally Ballago Seck ndax gis nañ keroog mu fekk la sa digg dëkk ànd ak yow ci li nga xamante ni rek moom ngeen yàgg dund ci mbaax yëg-yëg bi nga am keroog bi mu wootee Bercy parcelle yëpp taxaw mu wax li nga xamante ne noonu ngay dundee biir parcelle ak jàmbaar ji nga xamante ne yaa ngi koy wan askan bi nu mu la def loolu. waaw xam nga Wally sama frère la. xam nga ni kii dañuy yaakaar ne da nga xamante ak moom rek da nga ko war a jege. wala da nga ko war a ñoox wala da nga war a ànd ak moom. parce que Wally soo xoolee 99 koo xam mooy li ma wax léegi rek. Wally li mu dund loolu laa dund. loolu tey yàlla yegg la ñu fi ñu mën a yegg tey Wally nit mën na dal si kawam de. waaye moom du gaañu de parce que xam na du gaañu. parce que dafa dund lu metti tey Wally mënoon naa dund comme li fils à papa yi doon dund. mais amu ko woon ñu bëri amuñu ko woon. Wally li fils papa yi doon dund. ay doomu diw laa wala doomu diw doon ko xam nga di nga dund dawal oto fii buloo fii mais moom dund ko woon li mu dund si naqar. moo ëpp si li mu dund si lu mu neex. barke Rasulullah. Sénégalais xamuñu. te Sénégalais xamuñu dañuy jàpp ne Wally dafa tëb rek Wally avant muy dem Italie. dafa dund lu métti fii nii
ay ñoom Salma mën nañ ma seede si lu bari. xam nga mu nekkoon nit koo xamante ni vraiment su doon dem ngor sax. day gis mu bubb ñëpp yóbbu lam yor mu taal ko. da koy jaral sax mu jaay dàllam. yàq lam yor. mu jeex su ñëwee su yoree 1000 francs fu ñu fekk ay xaritam. toog mu paye dem yoram. te boobaa mu ngi dund mu ngi boobaa du yor ñaar dërëm si poosam xam kooku kon jàmbaar la. tey fi mu yegg rek. moom moo fa yeggal boppam. kenn tegu ko loxo de. te ñaanu waajur. da koo téye te xoolal mooy lu ma ki am ñaanu waajur muy yow di man di keneen ki am ñaanu waajur. bu ko mës a xalab wala nga koy wax lu ñaaw wala wax lu bon. parce que nit ki am ñaanu waajur pare am xolu yërmande. bu ko mës a wax lu bon bu ko wax lu mës a wax lu ñaaw te wàllu yërmandeem dafagul lu bari de. wàllu yërmandeem. dafagul lu bari. day soog a door nii rek. nit ñi mënuñu xam dara parce que nit di nga toog si yaa nga ne ñu ne diw dina lakk lu bari. te Wally dina lakk ñu bari. mais boo feree léegi toog dégg yenn polémique yi jógee ci ñi nga xamante ne aussi ñooy di fameem bu ñu nee fameem mooy ñi mu bokkal liggéey polémique yi fan yii passé gis nañ ku ci mel ni Ameth Thiou génn def sorti ci digganteem ak Wally Sénégal yëpp nangul ne frère am la waaye nee na kontaanul ci moom mu jur polémique bu bëri nag yooyu les kàddu soo koy dégg ci moom nu mu lay def. waaw xam nga tey Ameth Thiou randam la nekk. doon feccal Papa Thione. mu nekk complice Papa Thione. te am na loo xam ne la may wax rek Wally doomam la. lépp lu war a régler rek. mën nañ ko régler en famille. ndax tey xam naa ne Ameth Thiou dafa bëgg Wally dafa bëgg Ameth Thiou. waaye àdduna foog ñu comprendre lante parce que nit dina dem ba toll foo xamante ne tey bopp bi day tëju. bopp bi day fatu. xam nga tey Ameth Thiou papaam da koo dénk Wally ndax génn àdduna ndax ku génn àdduna dénk na la. dénkaane nga dëgg la dénkaane la. am na lu bëri même su ko Wally doon ko def rek na mun lépp xam ne xoolal man naa xool diw ngir waajuram. wala kii kat lu ma ko war a wax damay dem fekk fa mu toog moo ko. parce que média dafa nekk lu doy waar. tey Griff su waxoon loolu. amul problème mais ku wax loolu Ameth Thiou dina am problème. xam nga parce que si ki mu jege la. xam nga kon lépp si àdduna rek man li may ñaan man na si kilifa yu jug dox si jàmm. ñu waxtaan si. xam nga parce que lu mënta yàqu warut a yàqu ndax tamit Wally tamit nit ku baax la. nit ku baax la billaay wallaay jabaram tamit nekk nit ku baax. xam nga tey Wally soo demoon këram yow si boobu da ngay bàyyi àdduna. xam nga doo da ngay xam ne da ngaan fii nu mu demee. xam nga kon kooku bëgg na nit. tey kenn daa ñemee taxawaalu kër yi su ndur fële. kenn ñëw fa taxawaalu. mais kan kooku lim yàggoon def 99. ba yoonu yàlla tey. kon Wally moom mu ngi doxal loolu noonu. mi ngi doxal loolu noonu. tey soo ko fekkoon tey nii. mu taxaw ngeen daje fii ci parking bi wala dibiteri fii. loo ko laaj mu jox la ko. man fekk na ma fii nii nit yëkkati xaalis bu bari jox ko suma kanam. mu xaaj ci xaalis boobu ne ma Griff teel su ma ñëwee Amérique nag may teral. ko déggoo ma de. xam nga Wally daa toog. sama yaay gërëm ma si kanamam. fa la fekk. fa la ma fekk. sama papa toog gërëm ma si kanamam samay famille bërëm si kanamam. fa la ma fekk. ma ne ko Wally. su ma la mayee 50 000 may naa sama yaay 1 million. te Wally. fu ma fekk yëkkati xaalis. ne ma Griff. da ngaa ñëw vacances am teel. kuy def loolu. gor. tey moonte am na artiste yu bëri yu ma xam de. am na ñu bëri ñoo ma si ne dama yóbbul ma Griff monsieur bi. dama yóbbul ma Griff fruit bi. mosu ñu ko def te daaw ba ren maay joxe am na ñoo xam ne daaw ba ren maay joxe. ñoom duñ joxe. xam nga li neex teraanga. ñu koy jokkalante. pas teraanga Griff ñëw na vacances. xaaral ma ne commandé benn xaru monsieur bi yóbbu ko kër ñoom Griff. xam nga loolu teraanga la. mooy geste. du loo ñàkk mais. du non yow dama bàyyi ma mën a jënd 100 xar. dëgg la xam nga mais. tey geste bu rafet la. pour nit ñëw defal la bernel. geste dëgg la. dégg nga la wax Wally dañoo yëkkati xaalis bu bari jox ko. mu xaaj xaalis bi ne loolu pakoo si kanamam mu ne Griff heure boo ñëwee Amérique nag may teral am teel lii barke Rasulullah si kanamam kooku la ko defee ki ko jox xaalis si kanamam. xam nga loolu du geste bu rafet. geste bu rafet tey artistes yëpp samay xarit lañ. Pape Diouf sama gaayan la. waykat yi samay gaayan lañ. xam nga mais ba may xam Wally ñu bëri xaw ma leen. xam nga mais lu rafet la séq ak man su ma ko fekkoon tey fee toog léegi. xam nga ne ko Wally jox ma daf may jox. xam
xam nga àdduna noonu la. àdduna noonu la. yërmande. mooy lépp si om te yàlla may na ko yërmande. te waajuram ñaanal na ko. ay rakam ñaanal ko ay magam ñaanal ko. ku dem ñu toog ñëpp toog. mu ne rakam bi mu woo kenn Ahmed Fafana. ne ko damaa bëgg nga wutal kii kër fii ma fay ko Amérique Mohamed mii. ndeysaan. xam nga. mu ne Ahmed Fafana dimbali ma nga wutal ma fii kër. ma fay kër gi jëndal ko Ahmed mu ñëw mu am fii kër. say rakk non sama kanam la. xam nga kon nga war a ne kooku bañ a ko waale fii procédure bi. du ñëw du xaalis bi ngay joxe rek. du xaalis bi. waaw parce que soo ko jëndee xaalis sax mën na la indil problème. xam nga kon kooku yéene na ay mbokkam. waale tey li mu jënd si oto biir Amérique bële. su doon man dañu may tëj si kaso bi. li mu jënd si oto si Amérique. dafa investir ko jënd ko Amérique man su doon man mii nekk Amérique dëkk fa. am fay këyit am fay yëpp man dañu may tëj. ndax bëri gi ndax benn somme bi ngay jënd waaye li mu fa jënd si oto xanaa ëpp na 1 milliard 700 millions. waxantuuma de. boobu mii mën na ma seede. dëgg la li mu jënd si oto mën na milliard 700 millions. te loolu su doon man mii la kaso Amérique lañ may tëj. xam nga ndax keroog dama ne ko ñi ngay dugal xaalis seen compte sax. ñooñu mën na leen fay loo taxe bu dul jeex. xam nga mais li mu nekk artiste. mën a nekk lépp. mën a nekk lépp. xam nga mais tey yàlla. su baaxee nit àndal ak moom. man de damay bàyyi nit xel doomu aadama nit. ndax xam la ma am na ñoo xam ne dimbal naa leen. dëgg la tey dinañ ma nekk ay milliardaire mais damay feer si ñoom am na ñuy change da ngay jël nit yow fii. waaw dëkk bi da ngay jël nit. nga bàyyi ko xel. ñëpp xeeb ko nga jël ko di ànd ak moom. di ko teete su jekkoo ba jekku yow la njëkk a sànni dem jël ay nit yu bees. am na ñu siy gore lool. waaw mais am na ñoo xam ne suñu amee rek change dañuy xeeb nag. waaw bëgg laa def ay golo. ay nangam di la yónnee ay ñàkk fayda yooyu. kon ñi mag ñi di wax dëgg la nit balaa ngaa xam jikkoom dëgg yàlla teral ko. barke rasulaay. man ñu démb la am na ñoo xam ne tey billaahi wallaahi taalaahi ba dara lu dara. man mën naa ànd ak ñoom. te su dee 1000 francs sax sama ñax dem na si ñoom. mais suñu amee yow lañu njëkk a beddi. waaw yow la ñu njëkk a yàq. waaw te yàlla am na ñoo xam ne seetaanu leen de. am na ñoo xam ne yàlla may na leen loo xam ne. may ko doomu aadama. mooy doomu aadama. am na ñoo xam ne soo leen jàppalee si 1000 francs. billaahi di leen gore ba fàttali ko leen defal. mais ñàkk ngor. moo bëri moo tax man képp ku may dimbali xam nga lu njëkk a wax. maa ngi lay sóor bis nga war ma nag. daf ko ay reetaan nag dama xam subaa nga ceeñ ci de waaye nag jàpp nga li may wax gëw ma ko damay foo. fekk dama gëm loo xam ne dama koy sóoraale si yow. xam nga. mais nit su la mayee 10 000 gërëm ko si. reconnaissance yi. ñaanal ko si. mais da ngay may nit mu di la xalab. loolu lu ñu koy tuddee. naan kii li ma may daa ndaw. lu ñu koy tuddee loolu. baa doola la rek. mënoo seet kenn léegi. koo seet muy xool ba xam ngëm nga wala nga boobu. kër yu bëri mënoo fa duggati. dëgg la mënoo dugg fenn di fréquentation léegi foo fréquenté ñu lay xoolee bët boo leen war a jox. moo tax ñuy indi sëriñ laa yërëm ñuy tukki di indi ay sëriñ dama leen yërëm ndax koo jox sëriñ mu jéppi la xam lañu gëm. jox leen xaalis bi. waaw xaalis bi li ngeen nar a dépassé ba ay parfum yu cher ay t-shirt yu cher. jox leen ko xaalis bi gëmatuñ loolu. soo joxee t-shirt dañ lay jéppi ndax t-shirt yaa ngi fi bëri nii bay bëgg a dee. te loolu jox ñu ne chinois la. waaw loolu jox ñu la baaxul. wallaahi moo tax nga bañ a indi say valise yi fay ay extra bagage. sénégalais neexul a satisfaire. non nee la adduna bi. képp ko fi yeewul àllu borom barke rek ngay doon. dañ lay jëriñ te doo jëriñ sa bopp. nangu la wayoon te balaa kenn jëriñoo. jëriñal sa bopp ba pare. man du ma nekk kenn ku ma tardel su may liggéeyal nit sax ma xam ne yow mii bëggoo sama avancement. dem naa bala fa. dem nga ko damay xool na yow mii bëgg nga sama avancement ma ànd ak yow. macha allah waaw macha allah yaakaar naa ne kàddu yooyu am na solo lool ci li nga xamante ne aussi leeral nañu ko ndax nee naa leen saa su ne rek bu ñu toogee ak moom lépp lu ñuy waxtaan rek day doon njëriñ ndax bu ñu xoolee bëri na ay doxalin yi nga xamante ne ñenn ci askan bi ñu ngi koy doxee mu doon dëgg waaye aussi du lor ñenn ci sénégalais bëri na nag ñoo xamante ne dañu koy gis duñu ko ñemee wax waaye moom nit la koo xamante ni dëgg fu mu ko fekk fa la koy bàyyi lu mu métti métti da koy wax ba sax saa su ne rek askan bi dañuy yàqanti ñu am jotaay ak moom bëgg nañ bu baax a baax ci dalal bu ñu la dagal xam naa bu dee am na loo bëggoon a partager sénégalais te ñëwuñu si yow rek ma bàyyi la nga partager ko ak ñoom la taay ji Sénégal li may daal na nit ñi góorgóorlu te moytu TikTok bii mais du pour ay wangee toog ay juutoog ay fecc ak ay këtt amul njariñ parce que TikTok day fay fii day fay fayul dara de waaw lu fayul dara looy sonal sa bopp sa temps lay jël nga puudaru maquillage su taxaw fenn di rey sa bopp pour lan amul njariñ américains yi ñu ngi siy liggéey de xaalis français yi ñu ngi siy liggéey italien yi ñaa ngi siy liggéey fii ñoom pour ñoom ñu ngi liggéey pour lu ñu si sos ay xam nañ ma waaw xam ban sens
fu ñuy toj fan. wallaahi nañu góorgóorlu. ñun. dañoo ambulant. wër di jaay. doon gas ay norfal mbal di tuuri. di fori butéel di loué ay trotto di loué ay vélo. parce que ndax boobu xool nañu sunu waajur yi kat suñu leen taxawul du baax. ñu jug jaayante ko dem liggéey. 5 heures du matin la ñoon yeewu dem ay pompier fu ñu fay dem si àll bi di jaay. kon na ndaw yi góorgóorlu liggéey. di ñaanal ñëpp Sénégal yàlla fi yàlla def jàmm. amiin amiin Sénégal yàlla fi yàlla def jàmm. amiin yàlla yàlla jubale lébu yi. amiin ak gouvernement bi. amiin seen lépp lu ñuy lijjanti mu sotti. amiin xam nga amiin Macky Sall nag. nay jéggale di baale. te nguur su jeexee rek jeex na. jeex na xam nga tey nag kenn du ne liggéeyul. mais su jeunesse bi demee ba fipp rek. na ànd ak jeunesse bi dem ak ñoom. di nuyu tamit waa Atlanta bu baax a baax a baax. dëgg la di nuyu booy yu jógee Brésil. ak booy yi nga xamante ne ñu ngi bëgg a dem te boole nañ yoon bi. damay bañ nag ku leen nax si affaire visa yi. ak yoon bi ñuy waaj a dugg nii. boole nañ ko Amérique. tëj nañ ko te ñëpp la ñuy delloo ñu nekk si booro bi ñu bëri la ñu leen di delloo si. te ba ñoo yàq seen xaalis naan ñu ngi waaj a dem. nañ góorgóorlu ñu ñëw a dugg nag. yàlla na yàlla may jàmm. nuyu sama booy nekk Brésil yëpp nekk Atlanta. ak waa New York. di nuyu Marim Sugu borom Alabama. ak Wali ak doomam. yàlla na yàlla doon sutura. amiin Adi Diagne borom Gambi. maa ngi koy nuyu. di nit ku baax ku mën a social. kontaan na Mame Ali yaakaar naa ne waxtaan bi am na solo loolu ci dalal bi nga xamante ni dalal nañ ko nii rek la ñu koy defee ak yéen saa su ne di topp wala ñuy dalal ay ndaanaan ci lépp loo xamante ni rek actualité ci réew mi di kontaan bu baax a baax a baax di leen jox di la gis ci beneen numéro jërë ngeen jëf.